di taal feneen ak feneen yooyu yëpp moom moo ko fa indi. comprendre na waaw loolu kese la mais alhamdulilah macha allah ba loolu yëpp jàll na te yàlla leeral na dëgg bi. parce que waxoon naa leen ni Bamba Fall moo gën a jege Macky Sall fuuf ka Cheikh Ba. waaw. daan naa révélé ba daanoon leen wax ni Bamba Fall bàyyi mooy géwélu juddu Marème Faye. que Bamba Fall ci bi mu am kër Macky Sall. est-ce que yow da ngay def ay révélation yu bëri mais daf mel ni nit ñi duñu la bàyyi xel. ah waaw mais bàyyi leen rek dëgg mooy mujj man du ma waxantu. dafa mel ni gars yi duñu la bàyyi xel parce que man yàgg naa la suivre de bi ngay wax ci Barthélémy Diaz man mii dama wax naan mais kii est-ce que wér na. bi nga wax ci Barthélémy Diaz naan gëmul dara traître la dina wor Ousmane Sonko bi nga koy wax boobu patriote yi bëri jàpp dof lañ la jàppe woon. dëgg mooy mujj. bi nga wax ci Bamba Fall même chose ak yeneen mais bu Bart bi da nga koy yàgg a wax te boobu mi ngi mel ni yow yaa ngi bëgg Ousmane Sonko ba pare Bart mi ngi mel ni mburoog soo Ousmane Sonko mais yàgg alerte ni Ousmane Sonko na ko moytu Bart dina ko wor. c'est que man xama à la base xama lan la Moussa. sama xol bu rafet moo may tooñ. ak sama sincérité moo may tooñ. est-ce que dégg man damay gis dara xam ni lii exactement lii téléphone la yow xëy na nga xool ne non lii xëy na benn gain lumière la wala dara man ni ma si amee conviction ak certitude xam ni lii téléphone la. noonu laay defee le tout ba nga gëm xam ni kat lii téléphone la nga pare quoi mais malheureusement Sénégal te pourtant ba léegi maa ngi alerté. instant maa ngi alerté si yoo xamante ni saa waay xoola gars yi du ñu bàyyi xel wala da nga may dégg gars mun nañ ma saaga wala dara mais dëgg mooy mujj. est-ce que ay dégg. barki alxuraanul karim Barthélémy Diaz. dama liggéey ak moom plus de 3 ans en sécurité rapprochée garde corps. yaa ngi dégg de ma dem ba xam jikkoom xam xolam koo ànd plus de 3 ans xam nga ko wala xamoo ko. plus de 3 ans koo xamante ni presque semaine bi yëpp yéenay nekk gaan sauf dimanche xam nga ko wala xamoo ko wala boobu. ma dem ba xam ni kii du nit ku baax à la base. égoïste la opportuniste la intérêt kase boppam kase buggul kenn boppam kase la bëgg ay doomam yi mu jur sax buggul leen saawaay. xëy na bu demoon sax ñu ne ko gaan sacrifier sa doom bi pour am xaalis wala pour nekk président gaan du si hésité ma dem ba xam ni kii à la base du nit ku baax comprendre na. waaw xam nga nit ki moom boo leen àndee yenn ànd yi bu yàggee même boo xamee jikkoom sax di nga maslaa. xam nga lu ma la wax. mais maslaa tamit daa am fu mu yem. réewaande bi nga xamante ni mi ngi koy jaay di ko jaay ñoo xamante ni ñoom lay àndal ay nitam ak ñeneen. yàlla dafa nattu mu commencé ma jaay réewande ma woon ko ni man kenn du ma yab kenn musuma yab man te kenn du ma musa yab incha allah rabbi est-ce que dégg waaw kañ yàlla def saa muy jéem a jaay réewande yàlla nattu ko ma xamal ko ni maa la gën a xamadi fuuf bu fekkee xamadi kasa la falaa ko bàyyee nax jamono man yi may bàyyi dama bàyyi si même jour bi si même guddi gi laa commencé def révélation di dénoncer. te bu ma kenn laajati Barthélémy Diaz parce que dama dem ba saawaay askan bi ñëpp ma xam ak moom est-ce que ay dégg. fu ma dem ñu ma koy laaj. may leen bu ma kenn laajati Barthélémy Diaz du nit ku baax waaw warkat la. dafa soxor saawaay di dénoncer parce que man su may wax mu leer ma ni lii dëgg la donte ni saawaay man ka see xam ni lii dëgg la àdduna yëpp di ma saaga man damay gën a jàpp ak conviction ak certitude xam ni dëgg mooy mujj. est-ce que ay dégg. te damay yëg ni maanaam man maa ngi yéeg dëgg bi mi ngi yéeg si escalier. donte ni fen jël na ascenseur dem yoonam. xam nga lu ma la. ñuy dem lii bertu ma de gis nga Ousmane Sonko à l'époque yeewi askan wi. ni mu demee mu boo Sonko. xaaxa moom wax na ko sax moom bokk na si ñi créé yeewi askan wi. parce que 2021 coow Adji Sarr bi. fa la ne kat Sonko mooy Sénégal. kii képp ku bëgg am dara si politique ak ville de Dakar bi nga xam ni maa ngi koy rêvé su ma bëggee nekk maire ville de Dakar si Sonko bi lay jaar moom fa la comprendre loolu. te jamono yooyu man maa ngi fa woon 2021 fa la ma fekk 2021 début coow bi. man dama daan tayle sama liggéey foofu di dem di liggéey mais moom loolu dafa daan naqadi dafa daan metti da daan wax ak gars yi di aalu parce que moom lépp lu mu doon wax gars yi la ko doon waxal quoi comme bras droit am xam nga yaa ma gën a xam moom la daan wax gars yi di ma yóbbante. moom yàlla def na moom xoola moom lépp lu ñu daan ànd nii saa yi xoola presque rusante la woon quoi xam nga
même su ma bëggee wax dara sax si day yónni waate si kenn la koy jaaralee comprendre na. waaw mais dañ dem ba benn jamono nag yàlla nattu ko bi coow Adji Sarr bi passé fin 2021 waaw fin 2021 yàlla nattu ko xëy na mu commencé ma miin quoi xam nga. waaw bëgg ma jaay réewante mais 2021 début coow bi. man fa laa nekkoon te dama daan teel sama liggéey di dem di xeex yi di nekk si koñ yi di xeex parce que jamono yooyu dama ko daan def en direct Facebook yaa ngi dégg moom da nga daan gis affaire da nga daan metti da si daan siisu daan wax ak gaay neen Khalifa muy ñëw fii xam nga dëkk bi wóorul xam lu ma la. jamono yooyu moom mi ngi yéene woon sax ñu sacrifier Sonko. pour Khalifa Sall ñëw am doole comprendre na. mais bi askan bi xeexee teg ci bakkan côté fin temps bi si lay doog a dem kër Sonko muy ñëkk dem comme kër Sonko comme démb si man. ñoo ànd côté kaw mooy si la kër góor gi nañ taxaw ak Khalifa Sall taxaw fa lu yàgg ñuy xool seen stratégie ni ñuy def est-ce que ay dégg ñu dem ba foofu wàcc gaare oto yi dox dem ba kër Sonko. ñu demee kër Sonko saa waay xoola man ay triche hypocrisie yi man newuma si moo tax dugguma sax. man maa ko tey dugguma su ma neexoon dugg de mais dugguma maa ko tey yem si buntu bi bàyyi leen ñoom ñu dugg est-ce que ay dégg. ñu dem ba benn jamono ñuy commencé wax ay affaire de yeewi askan wi xaw ma lépp ma xam ni lii mu boo Sonko la. mais Sonko tamit da ngay comprendre xëy na jamono yooyu soxla woon na coalition xam nga parce que Pastef bi amul woon benn doole bi xam nga. wasulu naa àq sama digganteex sama borom ak sama digganteex sama askan muy xama lan dénoncé bi ma gisee ni lii fen la du dëgg taxaw naa dénoncé wasulu si àq. yàlla xam na li si xol yi comprendre na. moo tax bi ñu demee ba dëgg bi feeñ lépp leer jamono ya man maa ngi woon lune de miel mooy bi muy def conférence de presse saawaay yi ville de Dakar. trahir Sonko di wax lu ko neex. boobu maa ngi woon lune de miel appel yi di taw maa ngi naan waa mais lala lu xew xam nga gars yi nii ndax këpp ñu si ëpp gars yi nag ma doon baalu naan ay gaan wax nañ la lu nekk xam nga. saaga nañ la gaan saay mooy loolu di baalu quoi may leen coow du jib dëgg rek moo demee nii dëgg mooy mujj. mais maam tey si tey man yooyu yëpp dara bertuma man kañ li ma naqadi mooy Sonko bi ko fal maire ville de Dakar te ma dénoncé bay bëgg a dee wax ba sonn. Khalifa Sall su ma war di ni la naroon tànn. Sonko am confiance si moom wóolu ko jàpp ni kii jàmbaar la te ku dëggu la. jàpp ni kii saawaay du warkat. parce que Sonko xamoon na lépp xamoon na ni gaan avant 2024 gars yi dañ fi indiwaat beneen coow te xam na ni maanaam ndakaaru bu gars yëpp génnee xeex rek yaa ma gën a xam saye quoi régions yi dañuy génn te su boobaa Macky Sall dictature am du jàll xam nga malheureusement mooy loolu saa waay jël ville de Dakar dem teele ko Macky Sall te bien avant loolu noonu sax moo tax junj doy na borom xel ñun bu ñu xamee maanaam ay renseignement xam ay yenn renseignement yi suñuy wax di wasulu àq du ñu wax lépp parce que kenn du wax lépp quoi jamono bi may dénoncé Barthélémy Dias su ma waxoon lépp xëy na Macky Sall rey na ma bu yàgg. yaa ngi dégg wala jamono yooyu teele naa sama bopp maa ngi si kaso parce que xam lu tax. Macky Sall daf ko yónni woon jamono jooju noonu. délégation spéciale commune Mermoz Sacré-Cœur. Barthélémy Dias daa lay wax de. li ma lay wax nii bien avant sax yeewi askan wi. ñu jàpp ko si ni mu doon gérer commune Mermoz Sacré-Cœur temps coronavirus bi. nga xam ni temps boobu noonu Macky Sall dafa waxoon perception ak société yi nañuy liggéey ak askan wi di liggéey ak mairie yi di jàppale askan wi. Barthélémy Dias bind perception. bind Auchan bind Orange bind société yëpp saawaay yi nekk commune Mermoz Sacré-Cœur ñëpp joxe seen participation Auchan joxe ay ceeb ay diwlin ay suukar ay bon Auchan yi Orange joxe ay puce ak xaalis bu bëri yaa ngi dégg perception ñëpp joxe Barthélémy Dias jël xaalis boobu yëpp nga xam ni saawaay boo ko doon compter ay milliards la tamit yaa ngi dégg waxuma la centaine de millions de ëpp na milliards di dem yaa ngi dégg mu jël xaalis boobu noonu yëpp facturaat ko commune Mermoz Sacré-Cœur déggoo ma de waaw ñu jàpp ko sàcc la te incha allah rabbi xam nga gis nga leen ñuy ndamu naan ay rapport 2017 2020 xaw ma lan Barthélémy Dias xaw ma lan
booyam merci beaucoup booyam boobu bàyyi turu papaam bi jël turam may ko bar gis naa ko yow sa papa jox la tur bu baax nga jël Moustapha moom Muhammadul Moustapha awlaaw mawlaaw xulal xanaa yaaru alaaw waalaaw Muhammadul Moustapha sallallahu alayhi wa sallam gën ci mindeef sallallahu ala Muhammad ñu tuddee la yonent bi nga tuddee sa bopp élément Bart waaw sallallahu alayhi wa sallam ñu tuddee la Muhammad gën ci mindeef nga jël tur boobu soppi ko mais boo ko defoon élément Muhammad sax wala élément Baye Niass wala élément Bamba waaw ñu xam ne ñoom ñëpp ay nitu yàlla nañ élément Maodo mais élément lan Judas Compaoré le plus grand général du Sénégal élément Judas Compaoré non dafa doy waar non man loolu sama doom bu ko defoon dama koy rey de dem àggali sama dund si kaso bi sama doom su defoon loolu xanaa xamoo loolu góomu xol la si waajur non billaay loolu góomu xol la si waajur loolu gaan saay boo amee crise cardiaque nii da ngay wàcc de sa doom nga yar ko saa waay tuddee ko Moustapha ba pare yar ko yóbbu ko si école yu baax yi def si moom ay millions mu dem ba màgg saa waay nga am yaakaar si moom muy topp benn reykatu nit saa waay loolu neexul woon papam de parce que gor kase mooy tiim sa doom tuddee ko Moustapha te loolu neexul benn gor dañu xamante dëgg loolu sax baara day taali mais dama ni Barthélémy Dias du nit ku baax fa la ñëkkee sàcc nax temps corona bi xaalis bu dul jeex la sàcc ba si toolam xam nga moom am na tool tool boobu noonu sax salaire u maire 500,000 fa la lay joxee tool nañu waxante dëgg ay sàcc nañ yàgg na sàcc surfacturation yi fii xam nga di tabax dara surfacturé ko xam nga loolu yooyu noonu yëpp yàgg na ko def mais moo tax may la toolam amoon ay nen la fa jëlee ay tablettu nen ak yeneen temps corona bi yooyu yëpp da ko jël facturé ko commune Mermoz Sacré-Cœur Macky Sall jàpp ko si mais nanguwul wax maanaam joob wax Macky Sall direct mooy comme imam lu muy expliqué si Déthié Fall bi ko Amadou Sall seetee Déthié Fall bi mu demee seeti Amadou Sall xam nga ñoom dañuy d'accord ànd ak yow mais du fës quoi comprendre na waaw comme bukki bu sangoo deru bëy rek xam nga noonu la nekkoon moo tax mu profité dem moom saawaay gisante na ak Macky Sall si jamono yooyu noonu kër Amadou Sall bi nekk si corniche bi waaw kër Amadou Sall bi nekk si corniche bi foofu Gueye Holding xam ngeen Gueye Holding waaw Gueye Holding moo ko jaay Amadou Sall si jamono yooyu sax la ko jaay jamono yooyu la fa booy bi doon doog a dëkk ba Amadou Sall Barthélémy Dias fa la ko fekk Macky Sall ñëw fekk si leen fa nañ tegee seen deal Barthélémy Dias ne ko man maire Dakar laa bëgg nekk si la ko Macky Sall ne Sonko instant moo yor politique gu Sénégal boo bëggee nekk maire Dakar moom si moom kase nga mën a jaar si nañ tegee seen deal ne ko léegi duma la jàpp duma la def dara waaye demal nga ñooxu Sonko xam lu ma la wax ñoom xanaa xamoon ni nii seen dil bi sax dafa teel a kalaate yàlla moo leen weer seen dil teel a kalaate mais gis nga seen dil xam nga ñoom lan nañ préparé woon pour même sax laa lay wax nii bu ñu demoon élection sóoraale woon nañ sax laa lay wax nii saawaay comme ni mu téye woon ñaari fetalam yi di tiire si Mermoz Sacré-Cœur bi sóoraale woon nañ ni sax bu ñu demee ba fenn 2024 comme moom ni muy nekkee gaanu Sonko mu wéet ak Sonko tiire ko ay fetal yaa ma gën a xam ay wuyu nañ lu garaaw laa wax ak yow def na ko sama koñ laa wax ak yow saa coow ñàkk faade la xaw ma benn booy xaw ma cag-cag nañu xaw a benn booy bu yor mu ko xaw ma dafa arrogant dafa réew dafa soxla gaari ñëw sax gaari yow boo ko gisee bàyyi mu sedd sax complicité lay nuróol mais yow saa waay Macky Sall ni mu ko daan defee moo ñaaw moo salte moo xamalan def pour intérêt boppam ak pour politique am comprendre na ñëw topp Khalifa Sall da ngay ànd ak man mu bañ mu yónni ko délégation spéciale yóbbu ko si kaso bi comprendre na élection yi passé mu ñëw baal ko après ñu ànd teg seen ay dil peuple bi loolu lay bañ mais peuple bi bañul nga jàpp malfaiteur dugal ko si kaso bi comprendre na sans raison politique da nga ko def noonu kase pour maanaam yoon ak pour maanaam stabilité Sénégal
parce que justice mooy stabilité Sénégal. xam nga tey ces malfaiteurs là li ñuy def nii gaan saa waay dafa yomb xam nga yi ñuy def nii saa waay dafa yomb quoi yow gaana yow koo xam ne yow Sonko sax moo ko fal mu trahir Sonko mais Sonko moo ko fal loolu mooy géej gi am na ndox loolu ñëpp ko xam te maa gis tamit sa copain temps yi xaw ma temps yi dañ bëgg préparer ñëw baalu ak Sonko ñëw juboo wax moom xaw ma loolu du jàll de loolu Sénégal du ko nangu de. Sénégal du nangu. est-ce que loolu lay pare moom fi mu ne moom Sonko lay xeexal parce que dafa menacé boy bi ni ko soit tànnal entre man ak Sonko est-ce que loolu lay pare parce que su doon bëgg a ànd ak Sonko du ñu ànd ak Bougane ñoom kat yi ñëw xeex ak ñoom biir Dakar kay yow moom. xam naa il faut kii caam ñëw jël si la nu mu tudd basketteur bi. Khoureychi. waaw il faut nga ñëw ànd ak kii Khoureychi bi team bi pour campagne. Khoureychi moom yàlla def na yenn saa ñu déggante vite fait rek mais mooy loolu mais dama ni waaw incha allah rabbi ñun moom mooy li ma la wax rek ñun képp ku ñu woo pour intérêt Sénégal intérêt Dakar ñun incha allah rabbi mooy loolu quoi amul ragal mooy loolu Sénégal avant tout mais dama ni du yoon maanaam tey si tey criminel financier yi di am liberté di nekk si mbedd bi benn waaye donte ni maanaam am nañ liberté sax élection nañ jëm ok loolu yëpp maanaam nañ si communiquer ak askan bi pour ñu gën a xam ne ñii ay malfaiteurs nañ te kenn waru leen sànnil carte képp ku leen sànnil carte seen complice nga xam nga mais incha allah rabbi bu législative yi weesoo loolu état Sénégal nañ siy lancé message mooy na ñu dimbali ngir yàlla war a suuli laa yoon def yoon justice bu bees am na pôle financier am na lépp am na assemblée nationale tamit da nga leen di ñaan ñu gaaw criminaliser détournement deniers publics ñu jàpp malfaiteurs yi yëpp teg leen si kaso yi à vie parce que xam lu tax booy ba léegi ñu ngi def gars yi ba léegi ñu ngi def de nante yi nii man gis naa ñoo xam ne ñu ngi doon xeexal Sénégal di xeex si mbedd yi di daj lu nekk te ñoo xam ni xëy na wëccit bi nga leen di jox sax laa lay wax nii jaru ko est-ce que ay dégg ñuy xeex saa waay di xeexal Sénégal si mbedd yi teewul ni xoola ay bañkat nañ yaakaaruñu kenn affaire yi dafa jàll ñu continuer seen game est-ce que ay dégg di dem di job ñu leen di jàpp saa waay si ñàkk fayda kolewaat leen yeneen motif yóbbu leen si kaso yi est-ce que ay dégg te pourtant ñooñu ay patriote nañ dañoo gëm Sénégal ñi doon xeexal Sénégal saa waay ba ay martyr am ba Sonko falu Sonko mooy jomaay mooy Sonko est-ce que ay dégg kon du yoon saa waay ñuy jàpp criminel financier yi di leen bàyyi ak liberté loolu du yoon waanu Karim ay nitu Macky Sall yu ñuy jëlaat ñuy job wala di kolo di tab jël ñooñu jox leen ay poste xam nga ñu jox leen ay job ñi nga xam ne ñoo leen gën a doon jàmbaar téeméeri junni yoon ñu bàyyi leen xam nga loolu tamit naay sul gaayan wala dafa tout la gars yi daa wax ñoom daal di gars yi jug leen gaaw ci Khalifa sinon de yow nekk opposant de man saa bu nekkee opposant du baax fii xoola fii yàlla non c'est-à-dire man xoola man gis nga man même bu may opposé wu man yàlla rek laa yaakaar de man yàlla rek laay dund gis nga man même bu ma nekkee opposant sax laa lay wax nii du ma salteel lépp lu may wax si ay argument yu solide ak yu leer nañ laa koy teg comme ni ma ko daan tegee si nguuru Macky Sall est-ce que ay dégg man nguuru Macky Sall bi may opposé wu saa waay gaa yëpp dañ doon wax naan non kii dafa réew kii dañ ko war a tëj kii lii kii laa kii dafa dof est-ce que wax nii lu ne laa daan dégg te pourtant jamono yooyu noonu su ma déggaloon saa waay martyr yi yëpp du am crime financier yi yëpp du am est-ce que ay dégg waaw boo paree da ngay dugg YouTube nga tapé nga xool 2018 yi ma daan wax ak samay vidéo clip Sall Macky dégage il m'a contre Sénégal d'ici Sénégal ak yeneen waaw may dal Macky Sall saa man bi may collé guñu sax motif gars yi ay affaire de terroriste xaw ma yaa ngi dégg. waaw kay moo tax may la. mais sa ñaari naataango yu ñu tabb minante nga ak kii ak keneen ku mu tudd. Nit Dof waaw. Nit Dof moom yàlla def na ñu ngi doon déggante même fan yooyu noonu fekk na sax ñu fal ko ba pare xam nga. waaw ñu ngi doon déggante vite fait mooy loolu waaw te moom gaan man mooy loolu mais
mais gars yi daal mooy li ma la wax may la muy nit dof di kilifa yëpp poste yi ngi leen jox noonu mérité nañ ko comprendre na. Man de gaan macha allah alhamdulilah gaan saabu du fóot boppam de mais fu ma génn si mbedd bi laa lay wax nii xoola du sax nekk sama xel sénégalais yi ñuy xoola ñooy wax ak man naan maa non gars yi da nga la waroon jox poste bu yàgg gaan xam nga gars yi lii gars yi laa xamal wala parce que ñoom gis nañ peuple bi gis nañ te man heure bu ma neex wax te fu ma génnee wax kenn du ma ne saawaay amoo looy wax wala ñu var la ay non yaa waxoon lii wala non non jamais de la vie ñun daaw si heure bii saawaay xoola presque ñëpp découragé xëy na yow mii sax découragé woon nga. presque saawaay Sénégal ñëpp découragé woon maintenant comme démb si man booy di reng di jël gaal yi di dem. est-ce que ay dégg. waaw mais Khalifa bu ñu la doon jox poste tey bu Ousmane Sonko woon tey dama bëgg a jox poste ban poste nga koy laaj ban poste la mën a jox. non loolu du waxu fii. bu la waroon dugal tey ci benn direction tey mun la dama lay jox bii direction dama lay jox bi ci biir ministère ban maanaam mu laaj la quoi ban poste laa la nga bëgg ma jox la lan nga la. loolu instant bii nii may wax ak yow. bëgg nañ nekk député. non parce que man yàlla dafa def Diomaye dafa tas assemblée lendemain bi man maa njëkk déclaré sama candidature. député dafa yomb mais beneen poste bu dul député. pour le député dafa yomb di xeexal askan bi di xeexal Sénégal. di teg ay proposition projet de loi. député mun nga toog presque ay 6 mois doo def dara mais bu la jox beneen poste moom. askan bi dem si askan bi réew mi dafa la soxla. te am sa cabinet di recevoir askan bi di jege askan bi ñu lay wax seen i jafe-jafe. non day liggéey ak si projet de loi léegi beneen poste bu dul député tey bu Ousmane Sonko recevoir woon tey ni la lan laa la mën a jox. tey lan la xam nga état dafa yaatu état ni ngay gisee comme géej xam nga nee naa la am na ay direction générale yoo xamante ni nii ba nii may wax ak yow ay nitu Macky Sall ñoo fa nekk. te après incha allah rabi man naa la envoyé benn dossier si benn nitu Macky Sall koo xam ni gën di criminel financier la. ay dégg koo xam ni ay milliards la sàccantuwul de comme gars yi dafa siwul lekk xaa xamoo état xaa xamoo ñi siwul ñoo ëpp fuuf ñi siw état moo yaatu nee naa la ba léegi am na ay direction générale yu bëri mais même ambassade yi ak feneen ñu bëri instant yi changé yu leen. kii naan ñu def la ministre chargé de chasser les ndreng et la xamalan. non kii day comédie ak waa APR. non oui moi parlons sérieux quoi. mais dafa peut-être non waaw yow peut-être yow mën nañ la jox yow mën nga ne chargé de mission. mu ngi envoyé spécial. mooy li ma la wax may la loolu noonu yëpp loolu du waxu fii comprendre na. waaw ama tamit maam bu dara tamit ay responsable nañ. ay kilifa nañ. te yaakaar naa sa live bi tamit gars ñi ñuy bàyyi xel duñu teewlu di. xam nga des fois. wala dem moment boo xam ne damay bëgg yëngal gars yi ñu rey tuuti ñu continuer. waaw loolu mooy loolu na leen ko may normal kañ coodu ji mais gars yi moom saabu du fóot boppam quoi parce que loolu maanaam askan bi te tamit ci ay famille nañ bokku. tey see man mii di wax ak yow borom kër laa am naa njaboot xamalu ma la. waaw te tamit maam tey si tey gaan gaa yëpp gis nañ li nga si daj. gaa yëpp gis nañ gaa li nga daj ci affaire yi xam nga. ak proposition yi nga doon am. man gaan su ma si cooboon sax ñu ni waaw mais ay proposition yu leer nañ laa daan am di rejeté. ku dem ba ni la saawaay ndax nañ ma ba yóbbu ma bureau Ismaïla Madior Fall. ñu proposé ma gaan dem nañ ba tegal ma nii 10 millions ma koy gis nii jëluma ko te doo mus a gis kenn si ñoom ku koy weddi dofuñu sax. te am na ay yeneen proposition yu bëri yoo xam ne limu ma ko te waxuma ko. est-ce que ay dégg. waaw kañ ku dem ba tofli si yooyu yëpp. parce que jamono yooyu maa ngi demee fug mi ngi may naqadi ñii ni ñu téye Sonko ne Sonko dañ koy rey quoi est-ce que ay dégg. man loolu gaan loolu mënu ma si woon ànd. waaw même bu fekkoon ñoom doon nañu réussir sax laa lay wax nii man ma pare jël asile xam nga jël réfugié politique dem beneen réew di leen kalaate gaan ba yow mal xiyaam sax man moo ma gënaloon est-ce que ay dégg. parce que man gaan man bugguma yenn yi quoi musuma si ànd te du ma si mës a ànd. waaw comprendre na macha allah alhamdulilah même suñu temps